Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. nuyu naa leen bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ñoo toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di dem ak ci yéen li nga xam ne rek mooy site d'actualité bu mag bi nee naa la Diaspora 221 actualité ci à temps réel lañ koy joxe nee naa la fu mu tàngee rek fa lañ koy yëngalee tey nag maa ngi fi nga xam ne rek mooy Djily Mbaye seet si ki nga xam ne rek mooy actrice bu mag bi ci réew mi seet si ki nga xam ne mooy mannequin bu mag bi ci réew mi tubaarkàlla macha allah muy Ndeye Anta alias Alima bu série famille sénégalaise Alima nuyu naa la. maa lay fay ab sax ñu bàyyi la nga nuyoon teg internet yi toog di la seetaan. maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa internet Diaspora 221. di nuyu képp koo xamante ni fan sa Alima nga. macha allah comme ni nga ko waxee léegi di nuyu képp nga xam ne rek fan sa Alima la mais tey su ma la waxee kii Ndeye Anta la may wax. Ndeye Anta benn jeune fille la rek bu nekk ci milieu showbiz di ko doxal. nekk milieu showbiz di ko doxal balaa ngaa dugg ci li nga xam ne rek mooy milieu théâtral bi mannequin nga doon def affaire mannequinat man ci laa la xamee tailleur yu mag yi bëri ci réew mi yàlla na doon solal yére waaye aussi podium yi mag yi ci réew mi yëpp taxaw nga ci Ndeye Anta ak mannequinat lan la fan la commencé. loolu moom yàgg na depuis ma nekk xale ba léegi dama mës a bëgg mannequinat. may am sama famille samay xarit ñëpp di ma ci poussé naan ma taay bi nga yor war nga mën a def mannequinat. te avant loolu dama ko bëgg comme ni ma la ko waxee dama ko bëgg trop. sama yaay jàppale ma ci samay famille jàppale ma ci. ma def ko rek. nga def ko est-ce que lii la ci duggaloon tey rëccu woo ko ba nga ci duggee. non rëccu ma ko. ku ne mannequinat xam ni dañ leen di taxé yoo xam ni ay baat yi ñaaw ku wax mannequinat xam ni dafa bëri ay tentatives bëri ay obstacles te yow est-ce que mës nga dund loolu. non musuma ko dund nag. li ñuy wax ci milieu bi yëpp mannequin yi laa yëpp man gisuma ko. parce que musuma koo dund te aussi fekkew ma tamit ko def. franchement. da nga arrêté mannequinat bi da nga arrêté défilé wala. non arrêté wu ma ko nag défilé moo xaw a raar. défilé bi moo doxatul fii Sénégal mais arrêté wu ma ko maa ngi ci ba tey. yaa ngi ci ba tey mais jamono ji foog naa ne ku xam Ndeya rek mën nga xam ci li nga xam ne rek mooy série famille sénégalaise nga nekk ci actrice macha allah sa diggante ak Pikini production nan la commencé ba nga intégré ci li nga xam ne rek mooy série boobu di famille sénégalaise. comme madame Ndiaye mooy Ndeylo. comme ci mannequinat bi aussi lañ ma ko présenté woon benn défilé. sama benn tailleur bu ma doon solal ay modèle moo ma ko présenté woon. après ñu amante ay contact di déggante. ba muy tourné VIP sañse mu woo ma ci jël ma ci comme figurante. après ba mu passé ba famille sénégalaise ñëw mu contacté waat ma. dama dañ la soxla ci benn rôle Alima. benn série bu bees. après ci laa dem waxtaan ak moom mu jël ma. moo waxtaan ngeen jiboo ci ay kàddu après ci nga intégré li série boobu nga xam ne famille sénégalaise. waaw foofu ngeen doon tourné muy est-ce que yomboon na est-ce que yow tey nga nekk mannequin xëy du jour au lendemain ñu woo la ci li nga xam ne rek mooy benn série nga dem est-ce que c'est facile pour nga nekk actrice. non yombul parce que jànguma ko déjà du loo xamante ni aussi bàyyi woon naa ko xel dama war a nekk actrice wala ma war a jouer ay série mosul nekk sama xel. mais ba ma demee foofu jàppale nañ ma wan nañ ma yoon bi. waaw ma def ko facilement rek. yomboon na. non yombul moom. ok yombul. liñ ci doon séntu wala li la ci dugal tey ndax sa xol sedd na ci. waaw à 90% sama xol sedd na si nag. waaw. tournage yi ni mu doon demee da ngeen doon dem tourner ku ci pare tourner sa séquence ñibbi wala da ngeen dëkkoon. non dañu dëkkoon nag dëkkoon nañu pendant des mois. ngeen dëkk yéen ñëpp actrices yéen ñëpp a dëkkoon ci benn kër. ñun ñëpp a dëkkoon ci benn kër. ok amul ñibbi. moo par week-end peut-être nga ñibbi soo tourné wul week-end yi mais. est-ce que tey dëkk yomb na tey nga dëkk ak ñoo xam ni boo xoolee nuru ci Adama ak Awa comme li ñuy wax ku nekk ak sa jikko ay góor ay jigéen yi ñëpp ngeen bokk benn kër dëkk surtout jigéen ëpp ci biir kër gi est-ce que dund boobu kër googu yomboon na ndax jàmm nga fa woon. amoon na jàmm mais yombul. parce que fu ay jigéen daje. ku nekk ak sa jikko ku nekk ak sa éducation. ak ku nekk esprit bi ngay ñëwee. loolu mënul yomb. ku nekk esprit bi ngay ñëwee ça veut dire que du ñëpp juboo woon wala dafa amoon ñu gën a juboo maanaam tey man ak yow ñu nekk ci kër ak kee nga xam ne mooy sa sœur bi toog ñun ñëpp ñu nekk ci benn kër ñun dafay am ñaar ñu ci gën a déggante est-ce que loolu amoon na fa. waaw loolu am na fa am na ñoo xamante ni dañuy juboo am ñoo xamante ni ñoo mën a composer am ñoo xamante ni mënuñu def. d'accord
ñi nga xamante ni mën ngeen def rek ngay defal ngay àndal ñoom ngay communiquer ñi nga xamante ni mënoo leen def ngeen sekk jàmm loolu kese la. ngeen sekk jàmm macha allah loolu kese la waaye ba tey du ma génn foofu ndax ku ne milieu bi wax ci li nga xam ne rek mooy mystique bu yàggul dara maa ngi seetaan sa benn nawle boo xam ni dafay jouer théâtre mi ngi doon wax que dañ ko atteindre mystiquement li may dégg loolu dafa bari li may dégg ni milieu bi mystique bi da cee bëri xale yi daf leen jaral ñiy yàqante ñii di jéggi ndox di yàqante est-ce que loolu yow dund nga ko wala xam nga ni am na ci wala mës nga ko gis wala mës nga dégg ku ñu atteindre mystiquement. mais bien sûr. danga koy gis. danga koy dégg nit ko aussi day ñëw expliquer la. mais xam nga am na loo xamante ni peut-être foofu la mën a yem. foofu lañ koy yemale. mais ku xam fii nii Sénégal xam affaire milieu showbiz ak affaire de série ñëpp xam nañ ni mystique dafa am. mais bon man daluma. kenn atteindre ma mystiquement. mais da ngay gis sa morom bi mu ñëw expliquer la ne la lii moo ma dal ak lii wala gis naa li nga xam ne lii moo fa nekk. mais bon sant yàlla rek. sant yàlla macha allah ba tey du ma génn ci affaire boobu ndax da ngay dégg parfois ñu ne la xale yi nga xam dañuy jouer théâtre li leen taxé dafa ñaaw xale yi gëmuñu seen bopp xale yi tur lañ ci bëgg xale yi bës lañ ci bëgg wala sax xale yi kilifa yi lañ soxla. Ndeye Anta sa carnet d'adresse wala sa contact yi nga commencé jouer série nan la demee ak kilifa yi ci réew mi maa wax ak yow. yokk na mënut a ñàkk parce que kilifa yeeg ñëpp dañuy seetaan famille sénégalaise. di nga toog des fois sa nit woo la na la man de diw moo soxla sa numéro nee na sa fans la. diw nee na daf la bëgg a gis wala diw nee na daf la bëgg tere loolu mënuñu ko bañ. parce que sa fans mu nekk kilifa mu nekk benn xale bu ndaw bu tekkiwul dara tamit aussi dañ ko koy nangul rek. waaw contact bi day gën a yokk. contact bi day gën a yokk macha allah te aussi yàlla na gën a yokk ndax ñun loolu lañ lay ñaanal. ba tey duma génn foofu. maison de production yi. tey yaa Pikini production contrat la woon. waaw contrat la woon contrat bi première saison bi jeex na deuxième bi jeex na. ok kon instant bi nekkoo ci contrat. non nekkuma ci contrat. kon maison de production yi mag yi ci réew mi lu ñuy xaar. ñoom laa koy laaj lan la ñuy xaar. est-ce que xamoon nañu nekkoo ci contrat yow jàkkaarloog ñi nga ne leen nekkoo ci contrat na xale bu jongamaa nii tamit nekkoo ci contrat. mais nekkuma ci contrat. vraiment contrat bi jeex na. vraiment contrat bi jeex na yéen ñi nga xam ne naka yéenay maison de production yi toog di seetaan dama ni nee na nekkul ci contrat waaye noo gisee Cœur brisé bu Evenprod. film bu ma neex dama koy suivre duma raté benn épisode. neex na la. trop. yaa koy seetaan. bu baax. gis nga sa bopp. mais bien sûr. non ndax yow gis nga sa bopp ak rôle bu la ci jox. bien sûr gis naa ci sama bopp. lu la si jox nga joué ko ba mu nooy. mais actrice laa loolu lañ fi nekkee kaa ñu jox la rôle nga joué ko. buñ ma ci woowee rek ma dem. dëgg la xale bi ragalul foog naa ne kon waa Evenprod ñu ngi may dégg te ñu ngi may seetaan ndax Diaspora 221 nee naa réew mi yëpp koy seetaan waa Marodi TV aussi buñ ko déggee aussi nee na nekkul ci contrat te foog naa ne xale bi actrice bu professionnelle la ku mën la muy def la macha allah boo ko seetaanee sa xol day sedd. Ndeye Anta ak famille sa famille. sama famille ab sax. non xam naa ni laal naa point bu sensible mais bon lu ma xam laa lay laaj muy sa yaay dëddu mu toll si ñaata at. 3 ans. 3 ans ba léegi nga dund wéetaay boobu 3 ans ba léegi nga toog te mu mel ni 3 ans boobu la yàlla nattoo Sénégal xam la àdduna xam la tey ngay gëstu doo gis sa yaay nan la lay def. ma kontaanee damay ree bu ma meloo métti damay ree arrêté. dëgg la xam naa ne émotion moo tax ngay reetaan mais lu am solo laa lay laaj parce que tey ñu bëri foog naa ni xamuñu ni sax sa yaay dafa wàññeeku bàyyi la ak njaboot gu sew. nga nekk taaw macha allah mu bàyyi la ak njaboot gu sew nga téeleen ñoom ñëpp puusoo dawoo taayiwoo boobu ba léegi yaa ngi ëpp say rakk loo lekk la ñuy lekk foo tëdd la ñuy tëdd fooy dem yóbbaale leen loolu. ndax yomb na ci xale bu jigéen bu toll ci génération bi nga toll nekk xale bu ndaw teel a yor kër teel a nekk responsable teel a nekk njaboot tey sa yaay manqué na la. manqué na ma kay bu baax. manqué na moom. yaay mooy lépp boo amul yaay rek sa àdduna li si manqué day bëri rek. lan nga dund. lan nga dund mu metti ci milieu bi wala ci jamono ji nga toog nga ni man sama yaay bu fi nekkoon duñ ma def lii sama yaay bu fi nekkoon diw duma wax lii ndax ñàkk yaay metti na
ku amul wéeru waaye day neex ba max. waaw parce que dëkk bi ñu nekk dafa metti dangay toog sa kër sax man ku ma xam-xam ne Ndeya demul dikkul ku ma gis danga maa fekk si kenn doxul ci boîte wala ci resto ba fekk ma fa wala rarement lay doon mais des fois nit ñi dañ lay wax dañ teg sa baat yoo xamante ni danga naan tey sama yaay bu fi nekkoon mën na ma épauler parce que man bu ma amee lu ma metti damay dugg sama néeg wala ma wax ak sama xarit bi Julo jooy damay jooy kaas damay kaas dem parce que tey moom place bi mu nekk ni bu ma sañoon sama yaay moo fay nekk parce que sama yaay sama xarit la woon sama complice la woon amul dara lu ma koy nëbb daaw ma ko woon nëbb dara des fois nga dégg ay wax wala ñu def la loo xamante ni danga naan franchement sama yaay bu fi nekkoon ne yëpp du am parce que xamoon naa loolu daal ndeysaan mooy loolu xool bi moo fees di ko ñaanal yàlla moom it fu mu tëdd daal di koy gënal fi nga xam ne rek foofu la jógee sunu yaay jooju yàlla na yàlla yokku leeram waaye yàlla na ko yàlla xaare aljana yi firdawsi te yéexe ñu yow aussi yàlla teg ci loxo ci njaboot gi loxo ba nga am chaque jour li nga xam ne rek moom nga leen mën a yoree macha allah du ma génn foofu ba léegi damay resté ci li nga xam ne rek mooy say projet tey Ndeye Anta la mooy say vision la mooy say projet lan nga teg. bon ñaan nañ yàlla avancé jóge fi ñu nekk nii parce que série yi kese doyul ñoo ngi am ay projet def suñu yëfu bopp commerce voyage yi ñëw def dara ci dëkk bi loo xamante ni dinañ xam ni kat kii moo ko moom parce que booba tey ñoo ngi liggéey ñoo ngi dajale ñoo ngi denc projet yi foofu la jëm incha allah bientôt rek dinañ def dara ci réew mi. projet yi foofu la nekk yàlla na yàlla sotti projet waaye xam nga ne man Asta su ma toogee ak yow nii ba jóg te laaju ma la ci lii xam nga ne man damaa tooñ. te yow réew mi yëpp a ngi wax sa diggante ak jàpp jour. question boo xam ne chaque jour day ñëw di ñëwaat réseau yëpp dañ la ciy gis ak njàpp jour àndoon ngeen dem voyage sa diggante ak njàpp lan la. njàpp c'est mon frère. sama xarit la. koo xam ne man maa ko bëggal sama bopp moom sax xam na ko su ma ko beree sax mu ne ma yow da ngay sóob rek dof bi nga doon mën nga bëgg parce que déjà nit ku baax la nit ku ouvert la nit ku ma bëgg nit koo xamante ni tey fu mu taxaw dégg ñu ni Ndeya lii wala lii day xeex de day xeex waaw day xeex bu baax a baax xaritoo mu egg ci xeex waaw parce que dafa maa bëgg sama frère la dafa ma yërëm comme yow ni nga may expliquer nii sama yaay ñu ci bëri muy njàpp muy mañaay ak keneen ñu ngi gis ñu wër maa ngi ñëw ma waax maa ñëw non dama si njàpp rek dama si njàpp rek du ma ko nangu njàpp sama frère la foofu laa yem njàpp frère am la foofu la yem waaye tamit dañuy dégg sa diggante gone ak Faramaren boobu nga xam ne mooy Mandiaye Seck xale yi naan ko njuus diggante lan la njuus tamit sama xarit la de laay waaye lii lay de njuus sama xarit la Mandiaye Seck sama xarit la Faramaren moo baax nag sama xarit la ok mais njuus bi ree bi gudd na de c'est que njuus bi da ñun moom lañ koy tooñee fii loolu tax may ree dama xamul foo leen jëlee njuus bi Asta nga yaakaar loolu de mais ab sa yow day nga wax de moom may gone Diaspora 221 macha allah ñi gis jamono yi nga nekk ci vol yi macha allah sama cat ak sama catu morom nga def vol yi nga xam ne mooy diggante Parcelles ak Guédiawaye nee nañ benn kilifa bu mag moo nekk sa ginnaaw ñenn ñi sax ci sénégalais ñi ngi naan dalaa takk suuf takk suuf non takkuñu ma takk suuf nag takkagul kon ban kilifa moo nekk sa ginnaaw nii ngay laal vol yi nag Ndeye Anta lii ba jàpp la non déjà damay tontu ci loolu nag xam nga man mosuma am jëkkër xale bu ndaw laa buñ ma doon takk nag vraiment xanaa nag dinaa def mariage bu rëy ñëpp ñëw samay mbokk ñëw samay nit ñëw ma sol sama benn robe bu ñëw waaw nga def lu am classe non takkuñu ma takk suuf nag waaw kon leer na kon am na kilifa gu nekk sa ginnaaw waaw mais mënut a ñàkk ab sax mënut a ñàkk yooyu noonu waaw kilifa yi dañoo baax rek mënta ñàkk dañoo baax kilifa yi foog naa ne xale bu ndaw sax kilifa la magum jëmm aussi kilifa la te la xale bu jigéen nga dara jomm la tubaarkàlla macha allah nga nekk xale bu ndaw mën a liggéey nga nekk xale bu ndaw ma xam na nag ci bari jomm tey su ma toogee ak yow waxuma sa jikko duma gor ci bari jom laa la xamee nangoo liggéey laa la xamee mën liggéey laa la xamee ma la sax ci milieu théâtral ci liggéey laa la xamee may liggéey ngay liggéey ñu mbëkkante ci li nga xam ne rek mooy ci réew mi nga bari jom loolu macha allah sama xarit bi boo xamul nit rek nga koy woowee xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ñoo toog di la saytaan.
comme li nga wax nii dama siy ñëw tuuti parce que nit yi nañu bàyyi di juger nit wala di gis nit ci télé bi rek di ko dëkkal wala gis na nit ki dem voyage wala nit ki yor na oto nit ki yor na lu xaw na avancé tuuti. ñu koy waxal lu bon. boo gisee ma wax la loolu. li ma koy dégg dafa bëri ab sax te yow xam nga man xam naa ñi ma wër xam nañ ma mais nañ bàyyi loolu yàqante bi baaxul. ku nekk yéene moroomam jàmm. nit ki lu mu am rek wërsëgam la. te nag macha allah. tagguma sama bopp mais sama yaay dafa génn àdduna te avant muy génn daf ma ñaanal ba ñëpp teg ci seen bët. dëgg la foofu rek laa yam. maa ngi nuyu nag ñëpp. di wax ni que lu ma ci wax loo xamante ni dafa débordé maa ngi wax. maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma. ngeen yokk ñaani. jàppale ñu ay xale lañ dañoo nekk ci yoon bëgg a dem. ñaanal leen ñu rek moo ëpp solo. incha allah ñaanal leen ko moo ëpp solo sama cat ak sama cat morom li ngay séentu ci milieu bi li tax nga dugg ci yàlla na la ko yàlla suñu borom bi defal. dinaa la man Asta Diaspora 221 du ma wax ci nit lu ma xamul. du ma seede aussi ci doomu aadama lu ma xamul li may wax ci yow dama ko xam te dama ko fekkee nga nekk ndaw nangoo liggéey mu met ci loolu nga takk sa ndigg takk sa sër. di liggéey ngir teral ñi nga xam ne rek ñooy say rakk ak sa njaboot. di leen jox dig daje nag ba beneen yoon incha allah ci beneen daanaan ci beneen actrice waaye ci beneen célébrité dinaa nii laa koy defee saa su nekk benn ruq lu yomb day tàng jër ak Asta. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et